Aïcha salaamaaleykum chers téléspectateurs Diama TV ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax di am mbégte ak contentement ñëwaat teewaat defal leen li nga xamante ne moom mooy seen émission Mayna Show di nuyu képp koo xamante ne nee naa saa bu heure bi jotee yaa ngi jàkkaarloo ak ñun di ñu seetaan nuyu nañ la ziyaar la jolo sa wàccuwaay di ñaanal ñëpp jàmm ak salaam ndaxte jàmm si la lépp xaj ku ne xam na ne rek affaire yi bëri woon daal des fois xam nga programme day am xam nga télé bi war a dem ma war a ànd ak ñoom booy war a des fois doo ma gis si biir Mayna Show mais maa ngi balwaat ñëpp ak di nuyu képp koo xamante ne rek actuellement yaa ngi toog jàkkaarloo sa télé maa ngi si téléphone bi ngi seetaan application YouTube Facebook Instagram partout ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di nuyu bu baax a baax kilifa diine ak kilifa aada képp koo xamante ne rek yaa ngi ci dëkk bi yor na mu tàng ñu ngi lay ñaanal yàlla muy kilifa diine yàlla gën a yokk wér gi guddal fan wi si barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñaan yàlla baax a baax ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk si kii si jali muy murit di Tijaan Laayeen Xaadir canaba ñaseen ñëpp ñu ngi ñaanal sëriñ ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi toog si jal rek ñu leen di ñaanal baax a baax di leen ziyaar di leen jox seen wàcc waaye ñaan leen yàlla yéen bu woyof yàlla guddal fan yi si barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye damay sukk samay ñaari oom tàllal samay loxo ziyaar leen bu baax a baax sàkku si ñoom ñaan bu baax a baax ndax soxla nañ ko ba tax na dañuy ziyaar ñëpp rek di jox ñëpp seen wàcc waaye nuyu bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy suñu jaraaf Cap Vert nuyu nañ ko jaraaf yi su ndooy nuyu bu baax a baax saltige Pape Mbaye Gueye Dieng nuyu waale sama papa tonton Dawu Ndooy ñaar laa koy def papa tonton maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziar nuyu aussi ki nga xamante ne moom mooy monsieur le maire Abdoul Aziz Gueye muy borom dëkk bi ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziar moom Gueye Ndiora di ko jox wàcc waayam di wax ne rek comme ni ñu koy waxee tous les jours nee naa liggéey bi nag lu ñëpp mën a jàpp la bu ñëpp jàppee rek incha allah yaa dina def jàmm ba tax na dañ koy nuyu bu baax a baax nuyu képp koo xamante ne yaa ngi foofu sa mairie Wakaam nuyu aussi waa Médina Gueule Tapée Fass Colobane fépp foo xamante ne meer ak fa rek nuyu naa la bu baax a baax waaye nuyu aussi ñi nga xamante ne ñoom ñooy safoo émission bi ñoom ñoo toog seen télévision jàkkaarloo ak ñun di ñu seetaan waaye nuyu naa baax a baax honorable député Moussa Diakhaté maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziar moom tam di ko jox wàccu waayam di ko ñaanal jàmm ñaanal ko rek lépp lu mu bëgg si liggéey bi yal na ko suñu borom defal waaye nag sama téléphone tey dama fuuy tey dama fuuy ndax sama téléphone dimbale nga ma defar ko DG jàpp na si honorable jàpp na si kii kàlla Mara maa ngi lay ziar bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay Aliou ay waay am na ko may envoyé message waaye instant mënu ma koo lire mais ziar naa leen bu baax a baax nuyu aussi waa IBS élèves yi nga xamante ne ñu ngi foofu yëpp nuyu naa leen bu baax a baax ñoom itam ndax si lañ bokk nuyu seen directeur nuyu képp koo xamante ne rek yaa ngi foofu nuyu nañ leen bu baax a baax di leen seen wàcc waaye di nuyu ki nga xamante ne ñoom ñoo nekk si hôpitaux yi ndax nee naa ñoom itam si yëf yi la ñu bokk ndaxte des fois dañuy jàpp télévision toog jàkkaarloo ak nit di ko seetaan xolam di bekk rawatina li nga xamante ne moom mooy seen télévision Diama TV comme ni ma koy waxee tous les jours nee naa yemul Wakaam kese dafa wër àdduna ba tax na fépp foo xamante ne waaye nga fa di fa seetaan rek ñu lay ñaanal bu baax a baax yal na yàlla fëgg sa bopp hôpitaux yëpp ñëpp ñi fa nekk ñu leen bu baax a baax di leen jox seen wàcc waaye ñaan leen yàlla fëgg seen bopp ba ñu daal delluwaat seen kanamu njaboot yàlla mën na ko yàlla na ko def si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nuyu waale bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoom la caabi féete ginnaaw yàlla na leen caabi féete kanam yàlla defal leen jàmm fa ñu nekk ñoom tam te bu ñu fa génnee yàlla bu ñu fa delluwaat damay faral di ñaan ma ne
yàlla nañ xëy un bon jour rek yàlla def ñu nekk prison yëpp génn seeni biir foofu dem seeni kër te ku génn rek yàlla na sa xel rafet yàlla nga am njott bu rafet ndax loolu rek moo jar a ñaan nii nañ leen ñoom ñëpp waaye dem ñi nga xamante ne ñoom ñoo jiitu ñaan leen baax a baax yàlla na yàlla yeesal njéggal ak yémane si ñoom yàlla xëy leen àjjana ma ñaanal sama baay boobu nga xamante ne moom moo jiitu ak baay si nga xamante ne moom mooy tonton Moussa suñu tante may mën a Thiam Abdoulaye Sono papa Aziz ñoom tonton Mbaye Mbër ñoom papa Ngala Gous ñoom ñëpp ñu leen di ñaanal baax a baax yàlla na suuf seen kaw waaye ki nga xamante ne aussi nee naa ñu ngi koy jooy ba tey noppeegu ñu muy Agui Cissé Agui Ndiaye ñu ngi koy ñaanal baax a baax yàlla na yàlla yeesal njéggal ak yémane si ñoom yàlla xare ko àjjana mu yeggalee ndawam fële sa àjjana fi daw si yàlla mën na ko yàlla na ko def te lépp lu mu ñàkkoon fii yàlla na ko suñu borom may foofu yàlla mën na ko dañ koy ñaanal ñëpp rek maa ngi nuyu suñu mbokk internet yi nee naa ñoom tam si la ñu bokk képp koo xamante ne actuellement yaa ngi ak sa téléphone toog jàkkaarloo ak ñun di ñu seetaan ziar nañ la di la jox la sa wàccuwaay tey nag ku de xam na ne tey la jeudi xam nga man dama xaw a mën a daw liggéey damaa mën a daw liggéey te loolu baaxul ay ci maa ngi di bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy waa assemblée ndax man damaa bëgg nit ku gëm boppam wax dëgg yàlla damaa bëgg nit ku bëgg boppam nit ku gëm boppam te kooku nga xamante ne moom mooy honorable Moussa Diakhaté dafa gëm boppam ñu ngi koy nuyu baax a baax waaye nag élèves yi nekk fële sa IBS école IBS mu nuyu waale bu baax a baax seen directeur monsieur Ka maa ngi koy nuyu di ko jox waa ci waayam nuyu élèves yi fa nekk yëpp nuyu aussi Lopez maa ngi koy nuyu baax a baax boobu itam ndax macha allah démb c'était extraordinaire macha allah ndax nee naa leen xam nga tey su ma yemoon Wakaam kese ñu duñ ma xam mais damay génn di jaar fii ñu naan na nga def ça va xamee nañ la kaay ñëwal ma ñëw ñu ne ma gis nañ la fii wala gis nañ la fële yëpp sant yàlla rek mais di ñaanal aussi suñu waajur bu jigéen bu baax a baax muy Diop Gana Tabara ñu ngi koy nuyu baax a baax di ko ziyaar di ko jox waa ci waayam ndax nee naa liggéeyu ndey la añum doom képp ku sa ndey liggéey rek incha allah da nga lekk añ ba ndaxte ndey yëpp a ngi liggéey mais am na doom yoo xamante ne il faut ñu jéem a góorgóorlu waa tuuti bañ a indi parce que ñun jeunesse dañoo war a góorgóorlu dañu war a góorgóorlu jéem a sagal suñuy yaay tuuti jéem a tegu si yoon nga xamante ne du ñu génne si mbedd bi duñu rus baa bu ñuy dox duñu xalaat ne sama doom a nga fële wala mu nga fii dañuy ñaan yàlla na yàlla jubal ñëpp yàlla na yàlla def maman yëpp am jàmm yàlla nañu fekkee seen njëriñu njaboot yëpp ndax li may ñaanal sama yaay loolu laay ñaanal yaayu jàmbur it ba tax na aussi dañuy ñaanal ñëpp rek képp koo xamante ne doom nga jéemal tegu si yoonu si gis sa yaay ndaxte am na solo boo gisul papa gis nga yaay boo gisul yaay gis nga papa lépp loo xamante ne mbébét la woon si ñoom rek nga daal di koy yeggale waaye tey nag jàmm laa woote def sama blanc tey jàmm laa woote xam nga réew mi jàmm kese fi xaj réew mi jàmm moo fi xaj sama téléphone ñëwaat na waaye bëgguma bii ba tey iPhone laa bëgg damaa bëgg ñu di seetaan ñu jéem a lijjanti iPhone bi mu ñëw mbaa ngi utal ma fold man temps yi waruma doxantoo lii wax dëgg yàlla yàllaa dogal loolu waruma doxantoo lii donc yéen ñi nga xamante ne yéenay seetaan nee naa maa ngi nuyu waa kër Maam Abdou Thiaba bu baax a baax maa leen di ziar ñoom ñëpp di leen jox seen wàccuwaay waa kër Maam Abdou Thiaba muy groupe boo xamante ne dañ ko tijji suñu famille pour ñëpp ñu xamante pour ñëpp ñu daal di bëggante gën a xamante parce que des fois da ngay romb sa moroom sa mbokk romb ko nii doo xam ne sax moom la loolu moom loolu dañ siy jéem a góorgóorlu baax a baax ku ne na nga jéem a lijjanti sa mbokk fa mu nekk nga daal di koy daw xool ji allo princesse maa ngi koy ziar baax a baax Adja mu ngi nekk fële sa IBS maa ngi koy ziar ñoom Waly ak ki nga xamante ne moom mooy comment dirais-je kii kàlla Ibrahima Diouf maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp macha allah di leen ziar baax a baax ndax nee naa baax rek a am solo foo dem rek wane fa mbaax bañ a rëy bañ a jël sa bopp aj ko foo xamante ne eggu fa donc ñun il faut ñuy góorgóorlu baax a baax Adja maa ngi leen nuyu bu baax a baax kay dinaa la lijjante numéro ambong nga incha allah su ma wàccee léegi dinaa la ko envoyé donc mu ngi noonu nee naa képp koo xamante ne rek actuellement yaa ngi toog jàkkaarloo ak ñun maa nga nekk si Facebook ba damaa bëgg nga partagé may ma ay cœur
def affaire bi mu daal di def bëm na ñëpp partagé ñi di seetaan ñëpp nañu partagé nañ ma may aussi ay cœur ak foo leen ban ci nekk nuyu waa extérieur ndax nee naa saa bu heure bi jotee rek ñoom itam dañuy seen xel day daal di nekk fi nga xamante ne moom mooy Sénégal ndax li may teg la tey nag jeudi la jeudi damay faral di indi li nga xamante ne moom mooy rétro nag comme ni ma koy waxee toujours nee naa du ma animé suñu genre kese il faut animation bi suñu yaay di si bokk suñuy tante di si bokk suñuy maam di si bokk di si yëg seen bopp tamit dafa baax parce que ñoom dañuy toog di seetaan ndax nee nañ émission bi xale daf koy seetaan mag daf koy seetaan parce que du déborder du ma si wax lu ma warul wax damay def rek lu bégal leen donc ay ca leen yéen ñi nga xamante ne yéenay suivre nuyu naa leen bu baax a baax Juma Diallo maa ngi lay ziar bu baax a baax ça va alhamdulilah maa ngi lay ziar bu wér a wér donc yéen ñi nga xamante ne yéenay seetaan maa ngi ko wax léegi si Facebook bi partagé leen émission bi ngeen may ma ay cœur su ko defee ma daal di gën a mën a sawar ndax su ma gisee loolu daf ma yokk sawarte ay ca balaa boobu régi tey rétro laa woote rétro su ma ko wootee dama koy jox sama ñoom yaay ñoom seena bu caw tante yeex maam yeex bàjjen yi tata yi xarit yi nga xamante dañoo yàgg ñi nga xamante ne ñoo ma mag sama xarit yi nga xamante ne ñoo ma mag kay il faut may ko sama xarit yi nga xamante ne ñoo mag man xam nga man moom macha allah may ko ñoom Adja yaa Ndeye Diagne ñoom ñëpp waaye tey bés bu spécial la si kenn ku spécial muy sama maam Dramé Kañi Socé tey la anniversaire am donc tey du ñu def rek lu dul daal di bégal ki nga xamante ne moom mooy Dramé Kañi Socé tey lu ma fi teg yaay borom tey lu ma fi teg yaay borom ay ca régie bu baaxee nga jox ma Baba Diallo ma daal di dem jëli ko may ko képp koo xamante ne rek yaa ngi ñuy seetaan ak foo mën ci nekk ma may la ko nga daal di yàggaay ñu dem jëli ko léegi daal di ñëwaat si plateau bi.
non la si jàng fecc donc yéen ñi nga xamante ne yéen ñuy suivre mën ngeen participer à tout moment bëgg dugg si émission bi ndaxte nag du ñàkk am na ñoo xamante ne dañuy bëgg participer di bëgg dugg si émission bi ku si mel di honorable nee na ma nee na ma démb émission bi il faut mu dugg si il faut mu dugg si émission bi donc ñu ngi koy xaar di xaar aussi ñi nga xamante ne moom mooy sponsor yi xam nga gaawtu wax baaxul mais man boole ma gisul rek jàppale ne maa ngi si ay jéego mais yàlla baax na yàlla mottali donc ñu ngi nuyu bu baax a baax di ko may képp koo xamante ne actuellement yaa ngi ñuy seetaan comme ni ma ko waxee léegi nee naa tey kee ay sama maam Dramé kaa ngi soose anniversaire bi tey du mën a yomb dañuy day daal di ñëwaat incha allah dañ koy daal di teg tey émission ba mu jeex fi lay nekk sama ginnaaw ma koy seen di kontaan donc moom maam ju baax la anniversaire bi na dina si ñëw ndax képp koo xamante bëgg nga ko souhaiter joyeux anniversaire xam naa Dramé kaa ngi soose du suñu Dramé kaa ngi soose kese ñëpp ko bëgg ñëpp koy bàyyi xel ñëpp koy safoo foofu sa site El Hadji Malick fii si ñaay bi macha allah dañ siy ñëwaat léegi mais képp koo xam ne bëgg nga participer rek mën nga dugg si 206 209 après nga def appel boo defee appel bi di nga déglu am kuy wax si suuf bësal ma 54 balaa muy pare lépp si biir appel bi 206 ngay def 209 boo defee ñaar yooyu da ngay def appel boo defee appel nag ayca boo defee appel nga daal di dugg si li nga xamante ne moom mooy émission bi 206 209 boo defee loolu rek yow déglul di nga dégg kuy wax ku mel ni man xam nga man damaa bari wax damaa yàqu yaxeet léegi donc loolu boo ko gisee rek incha allah da ngay daal di déglu boo déggee ki di wax ba sa 54 si biir appel bi nga dugg si émission bi donc maa ngi gis ay message nag xaw ma kan la nag mais Wakaam Ali Wakaam je suis avec Omzo VIP kii kan la ami de Mara ami de Ali je suis avec Omzo VIP mais Mara wooteel man xaw ma yow la kan wooteel wooteel 206 la 209 nga daal di def appel boo defee appel rek nga bës 54 si biir appel bi donc tey ki ay warul yomb Juma maa ngi lay ziar baax a baax di la bëggee macha allah nee na Juma Diallo macha allah gis naa kër yi gis naa aussi message yi joxe na tam numéro téléphone am ay love man maa la gën a bëgg fuuf man ku ma bëgg naa la man ñi ma bañ sax dama leen a bëgg noonu la ma yàlla bindee xam nga ku nekk ak na la yàlla bindee donc ku nekk na la yàlla bindee rek da nga koy daal di sante yàlla ba léegi damay nuyu waat bu baax a baax encore une fois famille ma Abdou Thiaba Thiaw duggaguma nag si groupe bi mais sama téléphone dafa yàqu woon bu leen ma ko jàppee tey lay soor a baax ma partagé leen lien bi sama pare ne daal di def sama photo dugg daal di leen nuyu ziar leen nuyu naa tante yi ak sama maam yi ma xamul sama maam yi ma xam sama tante yi samay ndijaay nuyu naa ñëpp macha allah sama tata yi ñoom tante Bara ñoom tan faj Samba ak ki nga xamante ne moom mooy ta yi caba ñoom tama xëri noonu la man daal turi daal kii woon na daal mais daal nuyu naa ñëpp bëgg maa lim ku lim da ngay juum ba doo matal donc ñëpp rek nuyu naa kaw ba suuf nuyu naa leen ñoom ñëpp nuyu waa extérieur yi nekk si groupe bi nuyu naa aussi ki nga xamante ne moom mooy sama xarit sama maam maamu Waré Zal Diène maa ngi koy ziar baax a baax kooku sama xarit la sama xarit la maax moom dañoo bëggante yàlla moo ko def yàlla moo def maax moom ñu bëggante maamu Waré maa ngi lay ziar baax a baax ziar naa ñëpp bàyyi ma kenn donc comme ni nga ko waxee woon nee naa tey jàmm laa woote xam nga Sénégal dañuy ñaan toujours rek yàlla na fi jàmm di xew xam nga lu tax parce que jàmm rek ñun moo ñu gën moo gën si ñun parce que tey da ngay gis ñoo xamante ne bu ñu xëyee il faut ñu uti ji loo xamante ne dañuy taaba ñi dañuy dem liggéey te ñii la ñuy liggéey si la ñuy suturloo si la ñuy jox seeni wéjur ñu ndekki ñii si la ñuy jox seeni doom ñu añ ñii si la ñuy jox seeni dëkkandoo ñu reer ça dépend mais comme ni ñu ko waxee rek àdduna boo fi nekkee da ngay jéem a defar leen jéem a defar am na solo donc ñun ñi nga xamante ne ñooy jeunesse bi toujours dama koy wax dee naa leen man buñ ma oowoon fii di ma dóor seen yoon nekku si bàyyi ma ñu ne lapp ma ba ma nooy xam nga lu tax parce que bëgguma indi kenn problème parce que saa boo gisee rek lu xew rek dafa am ñoo xamante ne dañ say dugg donc comme ni ma ko gisee barki démb sama yaay ma doon expliqué benn cas nee na waa ji dafa doon def testament nee na Ousmane Sonko buy dem faaw bu dee amul maa dee taali kaso dina am bu kaso amul hôpital dina am moom daal def testament am teg ko bu ko tegee dëkk bis bu lu xew rek ñu xam ne loolu la bu mu leen ko jaral benn yoon ku ne ndëkk ak nga bëgg ak la mu la jaral waaye man de wax dëgg yàlla damay wax rek parce que da ngay toog ay mag ñu naan xale yi de dañuy def buñ xamoon ñoo leen si jiitu buñ xamoon duñ def lii
wala ku si joxe sa bakkan mbaa nga gaañu si bu ñu ñëwee benn yoon lañ lay seet si jox la benn 1 million wala benn 2 millions ouf pare nañ si. loolu mën jëndul bakkan donc ñun ñi nga xamante dañoo bëgg suñu àdduna bëgg defar suñu àdduna bëgg am avenir ëllëg ñun ñi nga xamante ne dañoo war a teral suñuy ndey ñi war a teral seeni baay ñi war a teral seeni soxna ñi war a defar avenir seeni doom man li xelalu ma leen bu dara amee ngeen di génn dem joxe seeni bakkan mbaa ngeen tey la seeni àdduna bu leen ko dara jaral baa ci yonent bi ku ko fi def diñ ko réccu da ngay toog ba bàyyi ba génn gi romba la nga topp say dóor jaru ko donc képp koo xamante ne rek yaa ngi assez conscient tranquille alla kama eteta noxo fee eteta noxo fee waaw baax na maa ngi nuyu waa Mali bu baax a baax nuyu waa Amdalaay Ase yi nuyu fa Ibou Mbaye maa ngi koy nuyu bu baax a baax chéri Adja nuyu fa grand pape nuyu fa aussi ki nga xamante ne moom mooy ñoom Baye Kara ñoom Tamareem borom ceeb yu neexi ñoom te tamat leen Tamari ñoom ñëpp maa ngi ziar baax a baax waa Bamako man waa Mali may dama fa am ay mbokk na sama taaw fa la juddoo donc am naa fa ay mbokk wax dëgg yàlla nuyu aussi ñi nga xamante ne ñëpp ñoo safoo émission bi ñi nga xamante ne ñooy seetaan gis naa fi léegi naka ado bu Walfadjri mu ngi noonu di seetaan émission maa ngi koy ziar bu baax a baax man bu dee da ngeen may oo Walfadjri man ndeew ma bu dee da ngeen may oo Walfadjri man neteta parce que nete stage yi fee noxo fee ay de nete stage yi fee de man su ma ñëwee da ngeen may jël si ngeen ma contrat waaye ay stage defuma ko si benn télé su ma rombee su ma génnee fii defuma si benn télé stage parce que fi ma nekk stage ma fi stage naa ba pare école ba jàng naa ba pare jàng naa si école ba pare donc su ma ñëwee fii kenn du ma stage doo man fii stage ma xam ngeen ne des fois ma romb leen ngeen tooñ ma ne temps yi damaa changé muy àdduna nag loo gis ndànk-ndànk la tepp moo gën yuréet maa ngi sant yàlla maa ngi sant yàlla ndax boo ñu tegee escalier nga bëgg a ñëw rek des fois nag mu am nag nga yàkkamti rek ubbi ascenseur bi rek dugg si rek dem ku la ne ascenseur bi du paan si diggante bi nga yàgg fa lool ñuy xaar courant bi tàkk mbaa courant bi coupé groupe amul mbaa groupe am essence amul ñu daw di jënd essence temps boobu nga fay def tàngaay bi ngay tàng ñaq ba ngay ñaq jaroon na jaar si escalier wax nag laa leen wax jaroon na jaar si escalier ngeen jël ko def ko par benn tepp ba àgg si kaw mais bu dee ñëwee dugg si benn bërëb rek amul ascenseur ana ascenseur bi ñu ngi nii yéegal aca nga yéeg ascenseur bi noonu mu yéegal la ba si kaw nga toog jàpp sa ñaambur waaye buy paan mbaa muy fay mbaa muy jékki-jékki di dirit si suuf doo ko fekkee donc dañuy wax rek képp koo xamante ne yaa ngi si dara ndànk-ndànk tepp escalier par escalier ba keroog ngay egg nag fu yàlla yemale rek nga xam ne fii laa waroon yem nga yem fa sante ko yàlla day maye des fois mais dañuy xeeb lu ñuy may mais man bokk ma si man lu ma may ma jël ay ca bii noonu mais nag damay jëm jëli ji beneen clip damay jëli beneen clip le temps que ma ñëw nag wax si li nga xamante ne moom la sama xarit ba def Mame Ndiaye Savon kenn du moom si mim réew waaye nag maam man de wax dëgg yàlla wala may wax xam nga ku nekk ak sa message ku nekk ak sa nga xamante ne moom mooy sa bëgg-bëgg ku nekk la la neex donc Mame Ndiaye moom looloo ko neex mu def ko donc daal comme maam looloo ko neex mi def lu ko neex yoon na kenn nekku si xaalisam la am na fa fu mu amoon na nag maam waxtaan na wax dëgg sala waxtaan wax dëgg sala amoon na nag foo xamante ne waroon na faa mën a dugg boo génnee si biti rek boo doxee benn paa ñaar rek gis ñoo ko jox barki yonent bi waaye nag loolu yëpp garaawul ndax bëgg-bëggam la alalam la fu ko neex la koy def kenn du ko toog nekk fi nga koy def wala fële nga koy def déedéet amuñu si droit moo ko moom donc damay jàll régie koo may jox ma xool ko bu Fallou Dieng ñëwee sax baax na tey moom ay rétro ay drame kaa ngi soose ay anniversaire ay séena bu fay séena bu fay ten tey la anniversaire am bu Ami Diouf ak tonton Badou Diagne macha allah ay ca régie kan la koo may jox su ma ko gisee fii rek baax na mën naa ko seen rek mën naa ko seen rek Fallou Dieng ay ca Fallou Dieng la ñuy jëli ji ñu daal di koy jox képp koo xamante ne fansam nga jox ko njooli ñi nga xamante dañoo njool ñi nga xamante dañoo bëgg Fallou Dieng ñi nga xam ne ñu nekk si clip bi da leen neex jox nañ leen ko ñëpp donc ay ca ñu dem jëli ko léegi daal di ñëwaat si plateau bi. di ko jox wàcc waam di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm may ko gudd fan bu ànd ak wér bar bi gën a wér ndax moom saa bu génnee rek dafay neex waaye nag sama xel dem si ki nga xamante ne moom mooy ki waral bés bi muy borom Porokhane Mame Diarra Bousso dañuy ñaan rek képp koo xamante ne yaa ngi wàcc
yàlla defal la jàmm képp koo xamante ne yaa ngi si oto di dem yàlla na suñu borom teg si yoonu jàmm. waaye itam toujours dañuy wax nee nañ ñi nga xamante ne ñoom ñooy chauffeur yi ak borom oto yi ak oto yi nga xamante ne ñooy dem si long voyage yooyu saa boo leen génnee ngeen xoolaat leen seeni oto xoolaat leen ñi di dawal xool leen ba xam ndax sonn ñu xool leen ba xam ndax mën nañ li ñuy def parce que comme ni ñu ko waxee woon rek ñaanuñu yàlla mukk ci àdduna déggati ay même petit sax bëgguñu ko dégg donc dañuy ñaan rek képp koo xamante ne rek yaa ngi waaj a Porokhane yal na yàlla ñëpp dem ci jàmm ak salaam ñëwaat ci jàmm ak salaam yàlla mën na ko yàlla na ko def ci borom bés bi nga xamante ne moom mooy Maam Jaara nee naa jigéen juy roy rek wan ko roy ci ñooñu nga xamante ne ñoo fi nekkoon nekk suñuy maam nekk ñu baax nekk ay sëykat macha allah ku ci mel ni Maam Jaara Buso ki ci mel ni Maam Fawade Wele ak ñeneen maam ko mandooy fële sa Yoof nee naa ñoom macha allah dañoo nekk ak seeni dañoo nekk ak seeni waa kër ak seeni borom kër nekkin bu rafet macha allah dañuy ñaanal ñëpp rek képp koo xamante ne yaa ngi waaj ñi amul paas man de bëgg naa dem Porokhane waaye paas gi daal yembagul waaye man daal bëgg naa dem Porokhane paas gi daal moo matagul xaw ma nag kan rek moo mooy envoyé paas xam nga damay jékki-jékki di indi xaaj di ko maye baa ma jékki-jékki indi ay mbir yi ma doon maye mu ngi fi de tey dama fi ñu ko denc dafa tëju moo tax teguma ko ci table bi mais waxoon naa leen ne leen waa Yoof wàcc leen ngeen sàjj woote waa Wakaam waa Cambérène waa fi nga xamante ne moom mooy jàmmalaay yéen ñëpp képp koo xamante ne rek bëgg nga ci tissu yu rafet yu weex yi fi am ñu may leen ci da ngeen di daal di woote 206 la 209 boo leen ko defee nag ngeen def bés appel boo leen bësee appel rek di ngeen dégg kooku nga xamante ne mooy wax ak yéen ci suuf donc kooku noonu di wax ak yéen ci biir waxtaan bi bés leen 54 ngeen daal di accéder ci biir émission bi donc dama fi nekkal ñi nga xamante ne ñoom ñooy waajal appel def naa gàmmu def naa lu mu tudd defar naa gàmmu def naa Tiwaawan lu mu tudd màggal def naa aussi li nga xamante ne moom mooy événement yi fi am yëpp indi naa fi ay tissu maye ko mais bii waa Yoof xewle donc waa Yoof xewle waa Ngor ak waa Wakaam képp koo xamante ne bëgg nga tissu bu rafet boole ko ak ñaw xam nga man des fois sama yaram dafay tàng am naa fi juróomi ñaw yoo xamante ne dama ko doon maye juróomi yooyu xam nga yan ñaw la woon ñaw dem soirée comme 30 du semaine 31 décembre bi passé ñi bëggoon génn seen yére lañ doon ñaw mais dama koy modifier léegi dama ko def ñaw appel donc ku woote dinaa la may tissu nga dem mbay ñawal la ko mbay style foofu sa marché Wakaam ñawal la ko ñaw appel bu rafet xam ngeen ne man lu ma wax dama koy def sama numéro téléphone mu ngi noonu woote leen balaa ngeen di ñëwaat sama indi takkaay bi teg ko fii ma xool ñi nga xamante ne ñoo dëkk Yoof di waajal appel bi nag saf si sàpp damaa bëgg ñu woote ma may leen li nga xamante ne moom mooy ensemble bi fi nekk xam nga ne boo solee blanc teg sa la sa des day daal di jongoma donc képp koo xamante ne bëgg nga si rek woote si numéro boobu 206 ngay def 209 nga def appel bu leen yàkkamti am na beneen numéro boo xamante ne incha allah dina ñëw bu ñëwee boobu xam naa moom di ngeen si nekk à l'aise mais bii des fois nga génn ñu naan damay oote damay bës kii bi oote waaye nangam et da ngeen insisté leen man sama téléphone kenn du ma si mën a woo bu ma dugal la gën si di maa ngi koy nuyu bu baax a baax sama xarit bi ne man damay seetaan chaque jour damay bëgg woote mais numéro bi man xaw ma comprendre ma ko donc man tamit ku di leen comprendre nga mooy li ngeen bëgg rek la ñuy def donc incha allah am na numéro boo xamante ne ñu ngi koy waajal donc bu ñëwee képp koo xamante ne rek di nga si woote nga si di nga jot boobu amul ay nangam da nga ñëw rek joxe numéro bi normal 77 nangam wala 78 nangam donc nag préparé leen ko rek ngeen daal di xam ne incha allah man appel bi dinaa si def lépp li nga xamante ne mën naa ko dinaa si may ay tissu dinaa si may ay bon ñaw ñu préparé ko préparé wandoo li nga xamante ne moom mooy appel bi ndax man si biir laa bokk samay maam ñoom samay maam ay doomu maam li maamu laay lañ samay maam man sama yaay direct la sama maam Daraame kaa ngi soose bi ngeen di gis maa Abdou Caba baayam mooy maamam moo jur yaayam donc xam nga loolu dafa fort kii surtout maam li maamu laay direct la amul laam-laame amul dugg a génn amul dara direct ñun tali bi lañ tegu jàdduñu fenn donc bi ngi noonu xam nga bu ko nekkee kon ñun mooy géej gi am na ndox donc anniversaire am nag tombé fu baax tombé si yoon ji nga xamante ne moom la ñuy waajal bésu maamam macha allah tabarkalla waaye nag
yéen ñi di soow di wax Mame Ndiaye Savon la mu def man de sama xarit la dama koo bëgg xam nga Mame Ndiaye Savon nag neexut a bañ ndax des fois nga mer dugg si moom rek ay ree jàpp la ndax xoola bëm lu ko neex lay def Mame Ndiaye Savon kenn du moom donc mu ngi noonu ñu ngi koy nuyu bu baax a baax waaye nag dañuy gis des fois ay commentaire ñi ngi wax lu nekk waaye Mame Ndiaye xam naa ndeysaan ene bee ko dugg ene bi xam naa ene bi moo cukkuru muuc xel mi xam nga des fois da ngay gis dara bëgg koo def naa ay waay man su ma nangam yàlla def nag yow nga am borom kër ba pare defaat ene xam nga loolu kenn terew ko mais defin bi mënoon naa gën a nice parce que toutes les cëree sont sibiti tous les biir ici les pooj les yeel c'est pas normal du tout daal ak yoo xamante ne dañ koy sol si biir nekk nga jël ko génnee ko maam oddoo ko def waay tam am na koo xam ne doon lëmbal tëdd si suuf mais tam ay waay Sénégal maam man de wax dëgg yàlla contre ma ni nga def de waaw bu la neexee de ndax sa alal yaa ko moom sa alal yaa ko moom fu la neex nga koy dugal waaye nag beneen yoonee nga réfléchir xaw a xool ñoo xamante ne sama genre gi nga xam ne dañoo bëgg maye te amuñu sama genre gi dañoo bëgg def amuñu nga fëgg leen rek sànni leen dara su ko defee ñoom tamit ñu mën a def lu ñu bëgg a def du noonu Aïcha Mame Ndiaye dañ koy nuyu bu baax a baax xam nga dafa mu ne nii ñi nga xamante ne dañoo teel a marié nag ndeysaan benn jour laaj ko dugal photo bu yàgg comme sama genre may marié dugal photo boo xamante ne naa kan moo ma maquillage woon lii kan moo ma siñoo woon lii boobu guerre antal ko mi ngi noonu donc képp koo xamante ne rek nee naa ak foo mënti nekk mais maa ngi nuyu waa extérieur bu baax a baax nuyu tonton Sall Yadda waaye jotaa Yandaya Diagne moom ñibbi na mu ngi woon fii cité Batene laa daan wax mais ma nga sa léegi France Adja Yandaya Diagne maa ngi nuyu njabootam gépp di ko ziyaar baax a baax di ko jox wàcc waayam nuyu ci daan léegi nuyu waa Grand Yoff nuyu fa Alioune Badara Kébé pro Kébé maa ngi ko ziyaar baax a baax international boobu nga xamante ne moom tam sama gaayal la man macha allah nañu wax laf cat rek nuyu tamit tonton Thierry maa ngi koy nuyu bu baax a baax foofu sa néegi vert waa soow mu neex mi ay yéen moom bu leen wax dara dee naa boo leen ma gis lu rek jàppale ne maa ngi si ay démarches te man loolu jaral na maa bañ a émission dem doxi ko ndax seen mbégte la ak loolu leen di bëgg may dem di ko defi rien que pour yéen kese ayca damay di jàllaat xool waa IBS nuyu naa la tan tabara maa ngi koy ziyaar bu baax a baax kay incha allah kay tantabara maa ngi koy ziar bu baax a baax merci beaucoup nee naa lii rek laay wax toujours nee naa leen gis nga dara bu amee gis nga ay mbokk alalu yàlla la ndax dañ lay gis des fois tey nga waxee noo xamante ne du noonu ñu oola si ruxu ne la bëggoon naa nga waxee nii wala bëggoon naa nga defee nii amul benn problème incha allah loolu laay def dinaa def li nga wax yow sama maam nga loo wax rek incha allah dañ koy daal di def yow itam tante Tabara Ndoye di rakku Aïssatou Dramé mi Dramé Kangi Soose ak tante Tabara Ndoye ñoom ñaar ku leen gis ndeysaan macha allah laf cat laf sama làmmañ benn lañ ñoom ñaar ku leen gis kenn du laaj nañu bokkul tante Tabara maa ngi lay bisu bu baax a baax di la ziyaar di la gis sa wàccuwaay di kontaan bu baax a baax gis naa sa message macha allah maa ngi kontaan di am mbégte bu baax a baax man yéen laa am man li tax loo tax nag ma doo ko si groupe bi boo leen gisee xoola mu xaw a jàdd yoon rek tegaat leen ma si axe parce que kuy liggéey ku nekk bëgg nga ku lay teg si axe di la wax nii la defee nii kontaan naa barki yonent bi kenn du yow engagé maa ngi lay ziar di la jox sa wàcc waay yow tam nee naa la engagé moom tamit doomu chef de quartier boobu nga xamante ne dañ ko tee def chef de quartier moom engagé maa ngi ko ziar baax a baax moom mi nga xamante ne tey rëgëj la xëyee tey kenn du moom engagé merci beaucoup tante Tabara incha allah li nga def li nga wax bu soob yaa dinaa ko def kay dëgg la ku ne nga nit dangay xool di nga xamante ne noonu la suñ borom daal li mu def nga xool loo xamante ne daal très joli daal nga daal di koy kii dégg naa loolu léegi naa dëgg maa ngi lay ziar bu baax a baax di nuyu doom yëpp di nuyu monsieur bu baax a baax sama maam jooju maa ngi koy ziar comme ni ma ko waxee waa kër maam Abdou Thiaba Thiaw ñoom aw ma seen fay tata Ndeye Rama depuis France maa ngi koy ziar bu baax a baax macha allah nekk bokk sama yaay ndey ak baay ma nekk fële sa France maa la raw engagé
maa raw kenn du yow si mim réew man nee naa man maa la bëgg sama bopp man du ma toog du ma tëdd te seetaanu ma engagé du ma xëy suba te jàpp ma engagé xool si li mu nekk xool tey li mu def waaye engagé tey de vidéo ba mu génnee tey non loolu rey na ma ba ma dee daf maa rey ba ma dee engagé kenn du yow kenn du yow si mim réew yow ku bëgg bëgg rek na la xool donc ay ca régie bu baaxee rek ma dem daal di xoolaat keneen ma beneen clip xaaral ma xool xam nga man moom taay sama mbokk bi dafa fees ndax li si nekk dafa xaw a bëri dafa xaw a bëri Maguette Diagne ziar naa la bu baax a baax borom teeru bi mi ngi noonu ayca Mbaye Ndiaye nga may jox mu way boo sàccee ba dugg kër jàmbur xam nga loolu xale yi dañ ko doon jël di ko ping pong sa waaye nag léegi loolu xeewi na ay sàcc non loolu xeewi na ay sàcc léegi xeewi na wax dëgg yàlla sàcc léegi xeewi na léegi déggatoo fenn jàppaleen mu ngay dem jàppaleen loolu gis naa ko dégg te yàlla na fi yàlla bu mu fi amati ay ka jox ma Mbaye Ndiaye ma daal di koy may képp koo xamante ne rek yaa ngi ñuy suivre ak foo man si nekk may ko séeréer yëpp may ko Mbaye Ndiaye si boppam ak waa këram ay ca régie bu baaxee rek nga jox ma ko léegi ñu dem jëli ko daal di ñëwaat si plateau bi.
boo sàccee ba dugg kër jàmbur yéegi ay waay mais Ndiaye amoon na fi ay temps de boobu tamit ndeysaan moo tax loo gis ci àdduna rek lu ma sa tëgg rek dafay tas loolu la yàlla dogal lu ma sa tëgg tas donc dañuy ñaan rek yàlla na nekk ci jàmm waaye nag ki nga xamante ne moom mooy borom bés bi tey Dramé Kangi Socé moom tey bësam nee naa leen mënul yomb bësam mënul yomb bokkaak ki nga xamante ne moom mooy sëtam di Seynabou Faye ñu bokk benn anniversaire donc loolu yàlla rek ko mën waaye moom dafa nekk maam joo xamante ne maam ju baax la maam ju bëgg ay sëtam moom day ñii dañuy nelaw sax mu ñëw fëgg suba teel ñëw xool noonu noo leen def fëgg jug leen yéen koo koy tànta macha allah moom koo xamante ne nii la comme ni ñuy wax toujours nee nañ mag mat na bàyyi si réew noonu la amee macha allah dëggantaan loolu dëgg la parce que lu amul mag rek baaxul. amul mag rek baaxul donc dañ koy ñaanal bu baax a baax moom Dramé Kangi Socé ak Seynabou Faye moomu seen anniversaire bi nekk anniversaire bu neex te xam naa du mën a yomb ndaxte ñoom Ami Diouf ñoom Maguette Diagne ñoom Binta Samba ñoom Babou Yande ñoom ñëpp ñu ngi koy waajal incha allah daal di koy defal gâteau il faut ngeen defaral tante gâteau defaral leen ko gâteau defaral leen tante gâteau waaye nag xam naa ne ki nga xamante ne moom mooy umpaañ lii sax moom tam macha allah anniversaire bi daf si am wàll waaye dañuy def Seynabou Faye dama koy souhaiter joyeux anniversaire balaa may dem si tante maa ngi gis photom boo ma mënee may Seynabou Faye ma souhaité que joyeux anniversaire bu ñu paree nga bàyyi ma photo tante si ginnaaw ba ma pare may pare émission dinaa def li nga xamante ne moom mooy anniversaire bi voilà Seynabou Faye mi ngi noonu moom mu nekk doom si Ami Diouf ak tonton Badou Diagne nekk doomu Fayeen dëkk Pire macha allah moom tey di anniversaire am Seynabou ñu koy ñaanal yàlla bu baax a baax mu nekk xale bu baax xale bu yaru xale bu am yitte xale bu bëgg nit macha allah ndax fu mu la seen boo ko gis woon sax moom dafay daw ba si yow boo ko gis woon day daw ba si yow daal di ñëw nuyu la mu nekk ku ñu yar sax ku am yitte si nit macha allah Seynabou ñu ngi lay souhaiter joyeux anniversaire di la ñaanal yàlla bu baax a baax li nga bëgg yow yaa ko xam yàlla na la ko suñu borom may si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla may la gudd fan gu ànd ak wér nga feete ko say 100 ans yàlla def say parents fekkee sa njaboot yëpp yàlla mën na ko yàlla na ko def aji paya mu ngi la koy souhaiter ñoom maam Abbi suñu waa kër ñun ñëpp sama yaay mu ngi la koy souhaiter aussi sa yaay mu ngi la koy souhaiter Ami Diouf ak tonton Batou ak Dramé Kangi Socé sa tata Maguette moo ma envoyé photo bi ne ma defal ma Seynabou Faye anniversaire am tata Maguette Diouf Maguette Diagne mu ngi lay souhaiter joyeux anniversaire tam tata Binta aussi mu ngi lay souhaiter maam Maguette Serigne Cheikh ñoom ñëpp la koy souhaiter bu baax a baax nga nekk xale bu yaru dañuy ñaan rek yàlla bu mu nekk sa mujjantalu anniversaire ñaan la bu baax a baax réussite totale pour lépp li nga xamante ne si nga nekk ay te kon Seynabou yow dangaa war a dund ndax sa dund am na njariñ doomu nday aji paya borom crêpe yi xale bu bëgg crêpe xale bu bëgg toggantoo ngi nii toggant rek lay def moom Seynabou donc xam naa man damay toog sama kër gâteau bu fekk ma fa Seynabou donc joyeux anniversaire ñëpp lañ la koy souhaiter uso natation yëpp ñu ngi lay souhaiter joyeux anniversaire ndax c'est important mu nekk xale di def li nga xamante ne moom mooy natation jël na ay trophées yu bëri macha allah waaye nag du mën a déet ndax ndeyam a tax ndax yaayam nageuse bu mag la moom Ami Diouf kon nag doo mën kéwél du tëb doom jëbët si mënul neex il faut que mu jaasi donc Seynabou joyeux anniversaire encore une fois nga daal di ma bàyyee nag photo tante bi mu daal di ñëwaat ma dem léegi may li nga xamante ne moom mooy jaaga ma dem jëli jaaga bi léegi rek daal di koy may képp koo xamante ne rek est-ce que jaaga bi du ma ko jël du ma jël jaaga bi si Dramé Kangi Socé ndax jar na ko donc danga may jox keneen jox ma express jaamaan jox ma jaamaan express ñu daal di koy dem jëli ji may ko képp koo xamante ne fan si jaamaan nga képp koo xamante ne aussi way bi laal na la képp koo xamante ne bu ko dégloo dina delluwaat sa derrière am na solo donc jox ma jaamaan bu baaxee rek nga may ko képp koo xamante ne yaa ngi ñuy suivre may ko waa extérieur yëpp comme ni ma koy waxee toujours dinaa ñoom seen xel dafay nekk toujours fi nga xamante ne moom mooy Sénégal waaye balaa may jàll damay nuyu bu baax a baax waa association AG nan association des jeunes engagés pour le développement de Ouakam association des jeunes engagé pour le développement de Ouakam loolu nag ñi ko def ñoom ñooy waa buntu bi incha allah dinañ leen gis fii bu sooba yàlla samedi bu sooba yàlla am na fi plateau ak ñun incha allah ñu xaar leen rek bu ñu ñëwee ñu daal ñu faram fàcceel lan moo waral li nga xamante ne moom lañ def ay ca régie bu baaxee rek nga daal di may jox jaamaan ñu dem jëli ko daal di ñëwaat léegi-léegi si plateau bi incha allah.
dama jógaani woon leneen lu bokkuloon li maam yi bàyyi woon fii weddi li ma doon dama fàtte woon lii man du ñoom toppandoo ma yóbbe woon ma bàyyi sama yoon fa laa jiitaloon àdduna ma xabtaloon ku may digal lu baax ma def la sama noon weddi li ma doon fa ma jóge woon gas def ci kamb la ma bàyyi yóbbe woon léegi maa ngi nii xaw ma fu ma nekk nii dafa mel ni dama reer xaw ma lii lan la nii ku may gindi waat ma mën a ñibbi waat àdduna ma nax naf si yow ma buum ci baat démb doon tey dinaa déglu tey du ma naagu fàtte yàlla buur bi ma may dinaa moytu àndandoo yu bon yi may jay dinaa gën a fonk sama ay mbokk toppandoo ma dugalan ci roy beneen xeetu life weddi li ma doon reer topp sama bakkan waay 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 léegi dem naa ba xamatuma man maay kan mënatuma dëpp xaw ma fi ma nekk mooy fan waay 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 jogaani woon beneen culture dem ba langca kay dog jam na ma te gisuma ku mën a mësal yow anamu réer na ku koy gindi teg ko si yoon wi balaa guddi digg dooleem la tollu foog ne lu sampe mën na ko buddi sol na dallu capital ba riir maa ko xabtal ba réer na jaar ci yoonu sanku tabi ja këpp tël ba fu muy mujjee seetaan ko xelama tëje kanaaru balaa xam-xama di gaañ ko nee na min na ndakaaru fontoo ko fekk ci xolam bon loo ko fekk ci xelam li ji kurus fekku ci ngalam li la fi indi du fecc si ngalam amatul repère toppatootul mère ak père fàtte yoonu dëkk ba du yónnee kenn du ko dégg complexe samba àlla roy dàq la dundul dëgg day fanaanoo caga day tux léegi day naan sangara mais 100 000 soirée salaam sa yaay reerul du sa ngóoro xamul fu muy taxaw jël lu mu moomul dëddu jub lang fu ko neex mu aw gëm lu mu doonul dëkke jub lang lekk na jëw bi jomba ñaaw jàpp na suba daal du ñëw ma dugalan ci roy beneen xeetu life weddi li ma doon reer topp sama bakkan waay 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 léegi dem naa ba xamatuma man maay kan mënatuma dëpp xaw ma fi ma nekk mooy fan waay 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 jogaani woon beneen culture dem ba langca tay dog jam na ma te gisuma ku mën a mësal noor moo ñu fëgg ci diggu nawet daal dañuy gane mu yëm ñëpp araf lañu damm ci biiri bayit muy firi la nen di benn lépp lippoon ci seen lépp teen gis ni janta ngi fenk ci sow yëpp diggu ndumbe laan la leer yi fay néew yaa ngi dox di xeeñ nëpp jaf tekk na tëx bët firi gumba lëndam ne waaw kumba rax fekk na jëf tookee xelu njuuma ñu waroon a wax a muuma humanisme joxoñ baaraamu tuuma ci ko ne xamee tuuma dina ngi sëgg di jooy nee na ngëm gëm yi la ñu jël saam ci luuma léegi benn kalama la ñëpp di waxee xaalisay dirigé àdduna fu mu xas dugg dara du jafe ñëw na ci biir poos yi fees ci xol yi taxaw na fen ñëpp di shool yi xiif na bojj na tool bi seetlu ni ñamam bi newul ci gox bi gis nga ci gaal ma riire ndool la ñëpp di mujj am barke kenn bëggatul ndamoo liggéey bu sell lew te am barke gis nga bu yàlla àttewul yërmande ñu ñëpp ci parquet du yéene moo la ciy génnee te sax jëf yay tax nga tànne léegi maa ngi nii xaw ma fu ma nekk nii dafa mel ni dama reer xaw ma lii lan la nii ku may gindi waat ma mën a ñibbi waat àdduna ma nax naf si yow ma buum ci baat démb doon tey dinaa déglu tey du ma naagu fàtte yàlla buur bi ma may dinaa moytu àndandoo yu bon yi may jay dinaa gën a fonk sama ay mbokk mu ngi noonu kooku nekkoon nga xamante ne moom mooy Jaama macha allah moom te mu man torop lu muy def nekk xale bu am job di innover nag nee naa saa boo ko xalaatee rek si lu am sens lay génn donc moom dañ koy nuyuwaale bu baax a baax di ko jox waa ci waayam di wax rek ne nga bakkan
boo ko toppee dina la yóbbu si loo xamante ne guuta ngaas sa guuta ngaas ga la lay yóbbu. donc képp koo xamante ne jeune nga comme ni ma koy waxee toujours boo nekkee si àdduna jéemal xool li baax nga di ko def li bon nga jël ko sànni ko ne le bu la àndandoo bu mu la fël bu la àndandoo changé bul mel ni nga mel àndandoo ñëw changé la nga mel neneen loo xamante ne kenn xamew la ko woon. donc dañ siy ñaaxaat ñëpp rek xale yëpp muy jigéen di góor di man di keneen ak keneen bu àndandoo tax nga changé sa doxalin bu àndandoo tax nga changé ni nga mel bu àndandoo tax nga changé sa attitude. donc léppay changé comme tey ma am ñoo xamante ne dama leen jël di ànd ak ñoom ñooñu may àndal dama gis ne comme tey sama moroomu jigéen yenn yi damay ànd ak ñoom gis leen ñuy chicha wala nga gis sax ñoo xamante ne seen dund dinañ si jël cigarette ñii dañuy naan ñii def leneen ak leneen. tey jii ngay ànd ak ñoom di ànd ak ñoom dem ba si biir complexe jàpp la nga dugal si sa bopp te boo si duggee li lay génnee du nekk loo xamante lu yomb la. donc mooy li may wax rek jaamaan lu mu way dafa am solo muy bul toppandoo bu mu la dugal si yenn yi baa nga topp sa bakken ba tax nga tey doo xam looy def waaye nag boo demee ba xamatoo foo jëm dangay dellu fa nga jóge woon. boo demee nag daal di baaluwaat rek ñu sangaat la defaraat la ba nga baax rek nga daal di tegu woon fi nga xam ne fa nga nekkoon. donc dañuy ñaanal ñëpp rek képp koo xamante ne tey yaa ngi yoon si yenn yoon wala nga nekk si beneen yoon baa nga nekk si yeneen vibes dañ lay ñaan rek nga daal di ñëwaat teguwaat ndax des fois nag da nga gis ñoo xamante ne dañuy am ay problème wala nga gis ñoo xamante ne tey duñ gis ku leen ne kaay bàyyi loolu leen def lii. mais boo leen gisee yéen itam ñoo xam ne dañ mel noonu rek jéem leen si wasu seen àq ba keroog yàlla def li nga xamante ne moom moo gën. comme ni ñu ko waxee rek jamaan dafa way lu am solo la way Abdoul Timbi officiel Timbi info officiel. waaw maa ngi lay ziar baax a baax nee na son bi dal na ku nekk rek ak la lay bégal comme ni ñu ko waxee gis nga way bu di diglewul yeetewul ay naxaate la. donc il faut que ñu déglu des fois yenn way yi xam nga des fois ne di nga teg benn son muy wax lu am solo yow yaa ngi topp rythme bi sama genre gi dara neexul leen si lu dul gundung gi gajang-gajang gi ñi mën a fekk di tëb di tàccu loolu leen siy neex. mais alors que des fois parole yu am importance mooy dugg parole yu am importance moo lay rëcc. donc nag il faut ñu bàyyi xel bu baax a baax musique yi dañ koy déglu bu baax a baax. keroog dégg naa ngi ne rappeurs yi dañ leen di des fois ñu wax leen ne rappeurs yi dañuy woyee nangam wala nii nekk rappeurs yi boo leen dégloo sax si boppam lépp loo xamante ne dala jaaxaloon wala lépp loo xamante ne rek ay lënc luy am si jamono dañ koy way. te ki ma dégg mu wax la oustaz la mais des fois ngay wax rappeurs yi nangam rappeurs ñi di rap noonu ñooy wax dëgg gi. des fois nga déglu bas ci mu neex da nga ñu bëri fekk la muy wax dafa am importance. Youssou Ndour même chose keneen ak keneen même chose. donc dañuy bàyyi xel bu baax a baax si li nga xamante ne moom mooy parole yi am si son yi. waaye nag bu kenn changé ndax àdduna bu kenn amee complexe ba yàq sa àdduna mbaa nga amee complexe ne sama morom bi mi ngi def lii kon man mën naa ko def mbaa nga ne diwoo ngi def lale kon man mën naa ko def wala li muy def nii dàquma ko wala li muy mel nii nangam ak nangam ça dépend ku nekk rek ak la nga xamante ne moom moo la yitteel. donc dañuy wax rek xale yëpp ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci jamono di ànd leen ak jamono mais ànd boo xamante ne ànd bu leen dul gaañ la. xam nga yenn ànd yi day gaañ di xew ci jamono ji moom la ñuy def waa li xew ci jamono ji moom la ñuy wax te alors que loolu day nekk loo xamante ne du leen di lor la. kenn ñaanu ko yàlla mais dañuy ñaan rek na ñëpp nekk ci jàmm ñëpp tegu ci yoon bu baax ndax baax rek am solo lu dul baax ko gën. ayca régie bu baaxee rek ma daal di daw du ma defal kooku publicité moom du ma ko defal publicité mais bu baaxee rek ma daw léegi daal di jëli ji Pagaay Mbay mook Pape Birame yi ànd def na ma ray nama ray daal la way mu ngi noonu nama ray gi de dafa koy may fasal ak awa yoome seexu yàlla boobu seexu Jibi Njaay ñoom laa koy may ndax dafa am tax ñu ma di ko may benn jour dina ñëw ma jël vidéo nama ray bi teg ko man kooku dafa bëgg daf lu ay ci régie bu baaxee rek nga jox ma Pagaay Mbay beeg Pape Birahim borom Medina ñu dem jëlee nama ray bi daal di ñëwaat li si plateau bi. léegi noonu Pagaay Mbay ànd seeg nga xamante ne moom mooy Pape Birahim borom Medina maa ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu Pagaay itam bu baax a baax macha allah seen duo bi am na solo gis nga Sénégal nii kese la da ngay xëcc sa morom tey xaw ma dara man xaw ma dara abaa xëcc ma si wetam mbaa Pape Cheikh Diallo xëcc ma si wetam
benn la rek ñii la demee mooy pagaay ma ak Pape Birahim xam nga Pape Birahim ko njëkk si affaire yi nga ku la njëkk si néeg bi lëndëm moo lay wan fi ngay toog loolu la yàlla dogal donc mi ngi noonu Maguette Diouf nee na salaam may naa kontaan naa si émission bi di souhaiter notre maman et notre fille Seynabou joyeux anniversaire di leen ñaanal gudd fan gu ànd ak wér incha allah noonu lay demee yàlla na yàlla nangu ñaan yëpp man daa war naa xooliwaat sama bopp parce que man ñi dañu nekk si seddaay man may ñax man loolu jaaxal na ma de wala show bi la non show bi la je comprends donc kii ala Trisha de Silva nee na may naa dooma may Vivi li ngay def neex na lool Trisha maa ngi lay ziar de Silva maa ngi lay ziar baax a baax yow bul wax dara dañ lay seetal Viviane balaa may pare incha allah comme ça ñu tegal la ko sa xol neex man nee naa leen yéen yéenay samay roi yéenay samay buur man dama leen di liggéeyal maay seen servante man yéen laay liggéeyal kon lu bëgg rek wax leen ma ko ma defal leen ko ndax servante booy liggéey da ngay nangu booy liggéey da ngay nangu donc man rek nangu naa dee leen ma ñaan li ngeen bëgg di ma wax li ngeen bëgg nga di leen ko defal Aïcha mu ngi noonu comme ni ñu ko waxee rek damay daal di def li nga xamante ne moom mooy anniversaire bi ndax li ma si nar a wax dafa bëri li ma nar a wax si anniversaire bi dafa bëri donc moom nekk suñu maam borom anniversaire bi damaa bëgg nga tegal ma anniversaire bi nii teg sama image bi nii comme ça ñu daggaale ko mu kontaan mi ngi noonu Fatou Salla bu fekkee yéen a may dégg suñu waa kër bu dee yéen a may dégg waxal leen ma Fatou Salla nee leen ko mu jël anniversaire bi daggal ma ko yónnee ma ko ma yónnee ko tànta ndax xolam sedd ndax nee naa la maam sëtam la am te moom maam ju baax la waaye maa ngi nuyu waale bu baax a baax suñu maam jooju nga xamante ne moo jur suñu papa mère ñàkk na mu ngi foofu sa kër ga ñu ngi koy ziar bu baax a baax moom kooku moom beneen affaire la kooku moom beneen affaire la macha allah donc dañ koy ñaanal bu baax a baax moom tam gudd fan gu ànd ak wér yàlla bàyyi ko fi ba si kanam a kanam incha allah waaye nag kenn du Dramé Kangi Socé Dramé Kangi Socé moom mi nga xamante ne nekk yaay si sama yaay macha allah nekk yaay si Binta nekk yaay si Ami Diouf nekk yaay si Maguette nekk yaay si Babou Yande nekk yaay si Tidiane Ndoye ñu ngi koy souhaiter joyeux anniversaire macha allah ndax nee naa la moom maam ju baax la suñu maam la ku baax la ku yëg ay sëtam la ku ñuy xool la kuy xool si li ñu nekk la Dramé Kangi Socé nee naa képp koo xamante ne xam na ko xàmmee na ko wala bëgg nga ko souhaiter joyeux anniversaire yóbbante na ma nee na ma waxal ma Aïssatou Dramé di jaay yi ak mag yi rakk yi ñoom tonton Mar tonton Seydina Tata Khady ñoom ñëpp famille bi yëpp ku lim da ngay juum nee naa ñëpp ñi nga xamante ne rek boole nga leen uuf ñëpp ñi nga xamante ne boole nga leen jur ñëpp ñi nga xamante ne bokk nga seen yaay ndeyax baay mbaa ñi nga bokk ak ñoom ndeyax baay ñëpp ñu ngi lay souhaiter joyeux anniversaire Dramé Kangi Socé di la ñaanal yàlla bu baax a baax ndax sa dund am na njariñ ñu ngi lay ñaanal yàlla may la gudd fan ku ànd ak wér yàlla bàyyi la fi ba si kanam a kanam a kanam ñu toog balay muur ngay dem màkk di ñëw yàlla mën na ko yàlla na ko def macha allah ndaxte yow moom kenn amul lu ñu la wax zéro faute lañ lay wax. donc waa Sidi El Hadji Malick ñu ngi la koy souhaité sama yaay mu ngi la koy souhaité say doom ñu ngi la koy souhaité yëpp ñoom Binta ñoom Ami Diouf Maguette Diagne Tidiane ak Babou Yande ak tonton Mileer ki nga xamante ne aussi moom mooy Umpaañ Lissa Diouf mun la koy souhaité bu baax a baax ñoom Tata Noé Diop nee naa képp koo xamante ne xam na la rek xàmmee la rek mun lay souhaité joyeux anniversaire rawatina ñi nga xamante ne ñoom ñooy sa famille yëpp waa famille ma Abdou Thiaba Thiaw ñu la koy souhaité bu baax a baax waa Bulga ñu la koy souhaité waa Guy Soore la koy souhaité Ndioufène waa Sidi El Hadji Malick ñu la koy souhaité sa xarit yëpp sa àndandoo say am di jàmm ñëpp ñu lay souhaité joyeux anniversaire Dramé Kangi Socé yow dundal loo dund doyul nee naa la tey jour bi spécial la donc dañ koy def lu spécial dañ si def lu spécial macha allah ndax macha allah comme ni ñu koy waxee rek sët yëpp kontaan nañ si yow sët yëpp a ngi lay souhaité aussi joyeux anniversaire duñu fàtte suñu waa kër ñoom maam Maguette Serigne Cheikh Seynabou Faye ñoom Pape Bada ñoom Ndeye Binta ak ki nga xamante ne moom mooy bébé Idi ñoom ñëpp ñu la koy souhaité donc yow maam dangaa war a dund ndax sa dund am na njariñ yaa nga fi toog ba fekkee suñuy njariñ fekkee suñuy njariñu doom yàlla mën na ko yàlla na ko def si barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Dramé Kangi Socé yow dundal tan fa Thiaw mu la koy souhaité bu baax a baax Thiaw Séné Alassane foofu sa néegi Yoof macha allah nee naa moom ku baax la ndax ñëpp a ngi may envoyé message demande ne souhaiteel ma ko joyeux anniversaire ñoom tan Aïda Fall tante Binta Diagne ñoom ñëpp
ñëpp ñu ngi la koy souhaité bu baax a baax donc anniversaire bi dafa nekk lu spécial ku nekk da lay bëgg wax ko ne nga neel Astou Dramé maa ngi koy souhaité joyeux anniversaire donc damay wax si ñëpp nag képp koo xamante ne xam na la xàmmee na la ràññee na la say am di jàmm say xarit say dëkkandoo ñëpp ñu ngi la koy souhaité macha allah donc tanta yow dundal loo dund dayul yàlla bàyyi la fi nga yàgg fi lool ba fekkee njariñu ñëpp képp koo xamante ne am na yéene si yow yàlla ko suñu borom matali ba mu defal la ko si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla ba mu mujj nekk sa mujjantalu anniversaire tonton Moussa Thiam te mu ngi la koy souhaité alias Ketchugo borom OTV mu ngi lay souhaité bu baax a baax joyeux anniversaire ndax dafa nañ ko foofu lañ ko defee woon daaw sa OTV ren fekk ñu nekk fii donc dañuy ñaanal képp koo xamante ne rek souhaité war nga ko joyeux anniversaire ñu ñaanal ñëpp rek ñu fekkee ko ñun tam ay at yu baree bari di ko yàgg souhaité incha allah donc Dramé kaa ngi soos dama lay bunge ak jaaga bi Thione Seck laa lay jox mu way jaaga ma may la ko nag ba mu bëri mais képp koo xamante ne rek doom la si yow dëkkandoo la si yow xarit la si yow ma ne leen ko ay cër ñu dem jëli gi jaaga bi léegi daal di ñëwaat si plateau bi léegi lii yëpp DG dafa bëgg rek nga nopp ko nga nekk jëkkëram bu ko nangu dafa bëri ay jabar te mu lay wax lu leer DG daa bëri ay jabar bu nangu mu nekk moo tax mu lay neexal image gis nga ni li ma am si télé bi ba sama yaay di anniversaire ak sa anniversaire rek moo mel nii boobu ba tey rek beneen anniversaire bu mel nii amatu fi donc ay nit spécial ngeen moo tax loolu rek ngeen mën a am Dramé kaa ngi soose moom mi nga xamante ne kenn du laal mbokkam li ngeen koy gisee nii kenn du laal mbokkam baa ci yunti bi jaral na kaa xoola xëy suba taka kool gi si ndiggali bëgër dem fekk ji la fa nga ne lu leer laa leen di wax macha allah defe naa ne liñ fi way yëpp si jaaga yëpp mu ngi si moom moom tam dañ koy ñaan baax a baax encore une fois Dramé kaa ngi soose yow loolu duñu doyul man dama waroon sax xam nga moom ku ñu néewal doy rek la bañ te yàlla bu mu dégg ñu ne xosi nañ Ami Diop wala xosi nañ doomu diw wala xosi nañ diw moom dégg na rek ne mbokkam la rek moom mooy jàmm jeex na engagé lu leer laa lay wax sama maam gi njaago la bay woon nag ma moytu sama moytu dama lay boole moom de mi ngi noonu Dramé kaa ngi soose dañ koy ñaan bu baax a baax gudd fan gu ànd ak wér defe naa ne nekk fa mu toog xolam sedd na fa mu toog kontaan na tante di wax yaa ko moom dëgg yaa ko moom ndax yaa ngi yar yar nga ñu nekk naa si yow du benn du ñaar yàgg naa si yow torop nga def si man lu am solo mooy li ñuy wax rek surtout ne nit moom boo koy yar rek defal si moom lu baax nga yar sama yaay mu nekk nu mu nekk tey tey yàlla def loolu si ñun kon dañ la koy santé bu baax a baax ndax lépp yow Dramé kaa ngi soose lépp yow yar bu baax rek am solo ay cam yi noonu moom nag bésam nee naa la mënul yomb Maguette bésu tante mënul yomb tante suñu tante la suñu maam la suñu yaay la suñu lépp la donc ñëpp rek dañuy bokk rek di la ko souhaité bu baax a baax tante Agi Caba depuis Yoff ñoom tante Fa Samba tante Tabara aussi ñu la koy souhaité bu baax a baax tante Ndera ma depuis France moom tamit mu la koy souhaité ñoom tata May Guèye ñoom ñëpp macha allah donc lii dañ ma koy daggal waaye tata Caaci dafa mel dama gis tata Caaci ñu koy maye tey fasalla arrêteel tata Caaki la ñuy maye tey mu jël vidéo bi yónnee ma ko dama laa kii kan la xàmmee ko ndax macha allah dañ ko defar ba mu rafet tata Caaki ñu ngi lay souhaité heureux ménage di la ñaanal yàlla sëy bu barkeel di la ñaanal lépp loo si bëgg rek yàlla na ko suñu borom may si bak Seydina Muhammad waaye nag tante Jaañ ak tante ñun na la ak tante Jaañ defe naa noonu la da ñoom ñaar waa Ndoyeen yooyu ñu ngi souhaité tante joyeux anniversaire ay xaritam ay doomu ndeyam ñoom itam ndax lu tante ne rek ñoom itam ñu ngi si tante ñun nag tante Jaañ ñu ngi noonu ñu ngi leen di souhaité joyeux anniversaire bu baax a baax ay ca Mara ba Colobane ñu ngi koy ziar moom Mara ñu ngi koy ziar baax a baax tailleur bu nekk fële sa Colobane di def yu am solo macha allah moom itam nee naa la yàgg na ma daggal te moom mooy daggal soxna Batoor soxna Batoor yi muy sol yi si bëri Mara moo koy dagg mu ngi nekk foofu sa Colobane marché Gambi rue 39 angle 44 mënuñu fa aussi bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Maam Góor ak ki nga xamante ne moom mooy Ousseynou ak Assane waa Daaru Salaam Textile ñu nekk ñu baax macha allah comme ni ma leen ko waxee nee naa man yàlla daf ma jagleel ak ay nit ñu baax ñoo xamante ne yow seen i boutique jël seen i alal di ma ko jox Daaru Salaam Textile global textile référence tissu sant yàlla boutique
ak ki nga xamante ne moom mooy waa kër Mame Babacar Sy ak Daara Khoudoss cosmétique ñoo ngi ñëpp dañoo bokk ci biir émission bi donc ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ñoom ñëpp di nuyu aussi waa Lamp Parfumerie ñoom itam dañoo bokk ci émission bi macha allah ndax jaar nañ fi gis nañ ci seen bokk bu baax a baax mais dañu nuyu waale bu baax a baax waa association bu bees bi nga xamante ne moo nekk fii Wakaam ñoom Doudou Gueye ñoom Pape Fodé ñoom Mamadou Diagne ñoom ñëpp daal di koy créer ànd seeg ñoom Babou Ndoye ñoom ñëpp ak seen i jigéen ñoom Maman Faye et consort ñoom ñëpp ñu def lu am solo mooy association boo xamante ne jeune engagé pour le développement de Wakaam donc yooyu itam dañ leen di ñaan bu baax a baax li ñu sumb ñu eggali ko di ñuy dox ndax social képp koo xamante ne rek am na problème boo leen ko waxee luñ si mën dinañ ko def ndaxte loolu am na solo bu baax a baax nuyu waale tonton Ablaye Ndiaye bu baax a baax borom cité avion ñu ngi koy nuyu tonton Ablaye Mbaye itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax nuyu fa aussi jëwriñ Arona Mbaye ñu ngi koy nuyu bu baax a baax nuyu fa jëwriñ Pape Gaye ñoom ñëpp ñu leen di nuyu bu baax a baax bàyyi ñu kenn nee naa cité avion ak waa Wakaam sax laay wax Wakaam mais nag macha allah lu si ëpp nag waa cité avion nag dafa mel ni ñëw moom Jama TV ndax lu xew rek ñu daal di leen woo ba tax na yéen itam am ngeen si wàll ku xew rek boo ñu woowee incha allah waxtaan la rek ba jibboo rek ñu daal di ñëw sa la nga nekk defal la ko na nga ko bëggee incha allah rabbi ba tax na man itam damay daal di jël beneen clip xaw ma nag ban xaama xool ban clip la jox ma ki nga xamante ne moom mooy kan kii kan la xam man moom temps yi damaa fuuy boo nekkee si loo moom doo sonn Sabel Dieng nga may jox mu way góor yaa ma si gënal góor yaa ma si dàqal loolu la Sabel Dieng way dañ ma koy jox ma daa def tàggoo ba du tàggoo nga tëgalee ma ak ki nga xamante ne moom mooy Ndeye Mbari Ndiaye Gawla bu baaxul nga xoolal ma Viviane ndax am na ku ma ñaan Viviane bi am na tendance mu ngi ma koy télécharger foofu nga jox ma rakku Pama Dieng magu Momo Dieng magu Pama Dieng di rakku Momo Dieng moom mooy Sabel jox ma Sabel ñu dem jëli ko mu may képp koo xamante ne fan sam nga képp koo xamante ne am nga sa góor rek jox naa la ko nga bégalee sa góor ba mu baax ma may ko bel caam bu baax a baax borom mbul ay ca ñu dem jëli ko léegi daal di ñëwaat si plateau bi. Tabu la neexoon ne yaa fi jiite
ki nga xamante ne moom mooy Sabel Dieng di rakk si Momo Dieng di mag si Pama ñu ngi leen di ñoom famille boobu yëpp famille Ndiouga Dieng yëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax ndax ñu ngi def lu am solo di leen encouragé bu baax si li ñu nekk di leen wax bonne continuation comme ni ñu koy waxee ñëpp rek macha allah tey nag mu nekkoon bés bu spécial si nga xamante ne moom mooy Dramé Kangi Socé tey nekkoon anniversaire am dañ koy souhaité waat encore une fois Dramé Kangi Socé yow loo dund doyul mu ngi noonu defe naa man tamit fii lay jaare daa ngi def tàggoo bu dul tàggoo ba subaak jàmm incha allah mais balaa boobu rek damay remercier ñëpp ñi nga xamante ne toogoon nañ di ñu seetaan ak fu ñu mënti nekk si àdduna bi ñi nga xamante ne aussi ñoom ñoo joroon seen téléphone di ñu si suivre aussi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ñi nga xamante ne dañoo toogoon seeni bureau di ñu seetaan si atelier couture baa nga nekk marché bépp marché ñu ngi dem si marché yëpp di ñuy ñëpp di ziar ñëpp rek di leen jaajëfal xaama toog normal ndax tàggoo bi dafa war a kii donc bu ma jël yëpp dama nga maa dagg rek maa ngi may nëbb foofu daal ay ca bii noonu dañuy jaajëfal ñëpp rek ñu nekk si marché yi di nuyuwaat bu baax a baax ñu nekk si hôpitaux yi nuyuwaat bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk si prison yi nee naa foofu ñi fa dugg seen ñàkk fayda wala seen leneen dugal leen fa ndogalu yàlla rek ba tax na dañ koy nangu di jaajëfal ñëpp di remercier ñëpp ñi nga xamante ne rek tey toogoon nañ ñi toog seen télévision di ñu seetaan foo leen mënti nekk si àdduna bi nuyu waa extérieur encore une fois bu baax a baax nuyu waa Ngor waa Yoff waa Wakam Dakar Plateau Pikine Gueule Tapée Fass Colobane ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Kër Massar waa Tëngéej waa Mbour ñu leen di nuyu baax a baax bàyyi ñu kenn képp koo xamante ne yaa ngi safoo émission bi nuyu nañ la ziar la di la jox sa wàccuwaay di jaajëfal ki nga xamante ne moo nekkoon si régie bi tey jaajëfal ko bu baax a baax jaajëfal aussi ki nekkoon si caméra yi moom moo nekk si ñaar yëpp moom moo nekkoon si ñaar yëpp moom ki ñuy wax kon man maay patron moom mooy sama employé maa ngi koy nuyu baax a baax di ko jaajëfal di ko ñaanam baax a baax télé bi nekk ay télé yu baree bari ndax liggéey rek am solo mu ngi noonu ma jaajëfal bu baax a baax sama yaay jaajëfal samay rakk nuyu leen baax a baax nuyu xale yi kër ga yëpp ñoom Papa Doudou ñoom Arona may ñoom ñëpp nuyu naa leen bu baax a baax nuyu seeni xarit yooyu ñoom Sofia ak ñoom ñëpp macha allah nuyu aussi borom pataas bi borom fonde bi madame Silla ak borom fonde bi ñu ngi leen di nuyu baax a baax ndax ñoom ñaar ñoo tax léegi gisoor yooyeetuñu ndax dañuy jaay ay pataas dañuy jaay ay fonde ñaar ñoo ñi nga xamante ñu suñu buntu kër toog te man damaa bëgg giriñote damaa bëgg ay lekkante yu sew donc temps yi pataas bee ma yàq moo tax war naa kii sax war naa wàññi pataas bi nag tuuti madame pataas ziar naa la baax a baax di jaajëfal ñëpp rek di wax rek ba suba incha allah Dramé Kangi Socé yow itam encore une fois happy birthday à demain incha allah si beneen numéro Mayna Show